dernier mot bi yow Cheikh Yérim balaa ma fi doon jógee dafa leeral loolu wala dafa après la ko wax. Après mais bu ko waxee rectifié voilà ko de. après non en fait bi mu ko waxee nee naa ko c'est grave ce que tu dis. est-ce que rectifié na ko. voilà mais bon l'essentiel non wutaluma ko lay. sa langue a fourché et on s'excuse auprès de tous ceux qui ont été choqués par ce terme-là. Et moi je prends la responsabilité de m'excuser parce que non pas en son nom de m'excuser parce que ci sama tribune la ko waxee et que peut-être man aussi j'ai pas rectifié. non voilà mais Cheikh Yérim lu mu wax moo ko tey lu mu def moo ko tey le mec il est super intelligent c'est que dafa jubadi. oui ma non kaay ma wax la non waaw mais pas de jugement de valeur. dama la koy waaw mais pas de jugement de valeur dama la koy firndeel moom gis nga da ngay jël deux cas. BBC bu ñu defee seen reportage sur l'affaire Petro-Tim avant élection pare woon nañ seen reportage ils ont bloqué le reportage ba élection présidentielle jàll pour ne pas influencer les résultats ñuy door a génne le reportage. Ça c'est de la grandeur journalistique on a droit à ça fii Sénégal te ay nit ñu nekk fii nekk journaliste mën nañ ko am nañ ci góorgóorlu bu baax a baax on a droit à ça. À la même époque Cheikh Yérim Seck et l'Observateur ont écrit que président Sonko qui était candidat commencé battre campagne que ay Tullow Oil ak nangam ñoo koy financé ñëpp xam nañu ne financement interne étranger c'est illicite day andi dissolution parti. La preuve bu ñu defee suñu nemmeeku tour en 2020 on nous a menacé de dissolution kon bu Cheikh Yérim xamee lu nguur gi xamul bu génn wax ko xam nga ne bu nekkoon dëgg procureur di ko doon woo mu joxe preuve yi ñu dissoudre Pastef ça veut dire quoi gis nga lu mu ñëw fii wax keroog loolu tamit xam naa nanga ci excuse parce que ça a choqué le monde qu'un journaliste qui doit faire preuve de neutralité qui a un site qui arpente les plateaux se permettre de dire que telle personne woo na ma pour ñu jàppale tel candidat à une élection loolu dafay wane nekk lu mu doon wax en 2019 lu mel noonu moo ko doon tax muy jàppale ay candidats moo tax bu ko excuse pour sa part. Alors j'arrive au mois de la fin gis nga journalistes yi nekk fii Maïmouna y en a qu'on respecte beaucoup qui font un travail man dafa am journaliste boo xam ne nu ma ko nawee il a gagné deux prix cette année il s'appelle Babacar Diop du Quotidien. Je le respecte il fait un travail extraordinaire ay reportage documentaire yu fouillé la def on a fait dans le secteur de l'eau qui est un grand problème dans le milieu rural te les prochains combats des ruraux ça doit être autour de l'eau naanuñu sanguwuñu fóotuñu non c'est terrible l'eau moom c'est extraordinaire on va se battre autour de ça. Pour en revenir non presse bi pare naa ci li may wax mooy y a des journalistes qu'on respecte beaucoup qui font un travail respectable il y en a d'autres qui ont décidé de plonger leur plume dans autre chose te xam nañu leen ki ngay excuse wul fii nag. non fa laa yem sax duma ci sori. je ne m'excuse pas waaw mais xaaral Bassirou je ne m'excuse pas au nom. yow yaa ne sa langue a fourché. waaw mais xaaral xam nga man je m'excuse dama jàpp ne dama am njort bu rafet ne. kii waxul pour saaga askan. Sa langue a pu fourcher. Et puisque ci sama tribune lañ ko waxee et que depuis 3 jours je reçois sur Messenger sur WhatsApp des interpellations de gens yoo xam ne ce sont des fidèles de l'émission donc je prends la responsabilité de m'excuser loolu muy benn. D'accord beneen affaire voilà loolu muy beneen affaire bi. La déclaration que Cheikh Yérim a faite concernant Amadou Ba. n'engage que Cheikh Yérim Seck. de même que buy wax électorat captif. n'engage que Cheikh Yérim Seck. voilà que Cheikh Yérim Seck toog assumé ne. Amadou Ba woo na ko. si man Amadou Ba woowuma dégguma Amadou Ba te it sax dama yaakaar ne man ci réew mi man bokkuma ci ñuy woo souvent te bëggoon naa nag parfois sax ñu di ma woo. parce que man yenn wax yi bi ñu koy wax du ma ci bokk bëggoon naa sax gars yi di am fit boole ma ci. del ñaan yàlla rek. parce que même si quoi. Même si un leader se permettait woo la naan non parce que parfois dañ la koy def naan jàppaleel diw
mais ça ne veut pas dire que ñun on est là pour jàppale. Et en ce qui concerne cette TV et pour le candidat dont on parle, j'invite les gens à aller chercher les archives. On n'a presque pas couvert ce candidat pour des raisons qui nous sont propres. Non, je pense sincèrement quand quelqu'un dit. Voilà. Maintenant, ça n'engage que Amadou Ba. Maintenant, que des chroniqueurs malhonnêtes, que des gens di jéem a extrapoler ci loolu c'est le problème. Et man j'ai même pas jugé nécessaire toog fii di tontu Cheikh Yérim parce que c'est quelque chose qui ne m'intéressait pas. Non, xam nga yow wax nga pour fermer ce chapitre là. yow keroog wax nga ko Cheikh Yérim bu ma dugal. Nous sommes pas là pour jàppale. boobu nga ci set en attendant. Voilà non dañ ci set wicc nag. xam nga Bassirou nag am na loo xam ne man am naa fitu toog wax ko. c'est-à-dire man à chaque fois bu ñu yëkkatee ay presse achetée man damay am fitu wax ne du dëgg. te ña nga xam ne jàpp nañu ne dañuy jënd nañu génn weddi ko. Maïmouna dafa am benn épisode gis nga bi président Sonko génne son livre pétrole et gaz di ko présenté fait ne les journalistes sont inféodés à l'argent la presse dafa jàppoon ne dañ ko rendi mooy lu tax mu wax ko mu ne leen mais yéen chaque jour ngeen ne y a des inspecteurs des impôts qui sont corrompus je ne me suis jamais senti concerné. moi aussi je me sens pas concerné. donc loolu la donc xam nga ni gis nga wax bu ñu waxee ci corporation wala ñuy wax ci nit. mën na metti toute la corporation parce qu'il y a ces réflexes corporatistes là que nous avons tous parce que da ngay xalaat ne sax que ñeneen ñi ni ñuy xoolee diw mi ci laale dañu la ko xoolee c'est normal mais les gens savent faire la part des choses. mais Bassirou vous me traitez souvent de corporatiste xam lan moo tax bu ñuy wax loolu mu di ma metti parce que man dama nekk ci position boo xam ne double position la. ban la moi je suis journaliste et je suis chef d'entreprise. Patronne de télé. waaw. bu may dégg nit ñi di wax yenn wax yi man je sais en âme et conscience que lu ci bari dañuy extrapoler c'est faux. mais am na lu ci am. lu ci xam nga mënuloo ñëw quelques brebis galeuses. def lu leen neex. loolu moo tax nag. des gens de l'opposition des activistes des gens qui sont en mal de popularité des gens qui cherchent à plaire. bëgg a ñëw toog ci plateau yi di saaga nit ñi. non te ñooñu noonu di saaga nit ñi te gis nañ fi ñu daan saaga nit ñi à l'épreuve des faits. les faits ont montré qu'ils ne sont pas aussi éthiques que les gens. C'est-à-dire man mënuma nekk man du ma journaliste kese je suis patronne de presse je pense que bu ñuy approcher on approche les patrons et moi je suis bien placée pour le dire les gens qui parlent de médias achetés dañuy wax lu leen neex maintenant si l'opposition cherche des médias qui lui sont inféodés moi je ne suis pas un média inféodé ni à l'opposition ni à un pouvoir moi je reste journaliste et je joue mon rôle de créateur d'information. lii nii soxla woo ko. c'est-à-dire cette comment ça s'appelle. non mais souvent c'est pas vrai. non mais soxla woo cette plaidoirie là soxla woo ko. pourquoi soxlaawu ma ko. parce que jaru ko gis nga dara bu ku ci laale xam nga laale nga ci ku ci laalewul xam nga laale il faut être zen am na ñoo xamante ne nag bu ñu leen dee wax yow jàppal ne rek yow bokkuloo ci parce que dans ce pays là aussi. mais bu ñu waxee presse ñun ñëpp la Bassirou. oui mais quand on dit Pastef c'est vous tous vous vous sentez visés vous vous sentez touchés. boo waxee Pastef kay on est visé. mais quand on dit presse aussi nous sommes visés. oui mais et il y a des gens dont le jeu favori c'est de désacraliser la presse et yéen amu leen ci intérêt. non mais gis ñoom amuñu ci intérêt. kenn amu ci intérêt. tu as vu le livre de Ben comment Diop. Ben Mokhtar Diop. Oui. Ouais, non, j'ai pas vu. Et il a sorti un livre en parlant de la fin du journalisme, règne de la corruption, quelque chose comme ça. Oui, mais ça n'engage que lui. Oui. Si son journalisme a pris fin, c'est son. Non, j'ai pas. Bul wax noonu xam nga livre bu muy wax ce que je veux dire mooy le diagnostic froid que les gens font de toutes les corporations, y compris celles des journalistes, n'est pas le propre des acteurs politiques. Man mi acteur politique la sànq j'ai apprécié positivement un journaliste qui ma defalul dara mais objectivement man damay gis lu muy def et vous-même vous le consacrez parce que ren il a gagné te yàgg na gagné kon ñun am na journalistes yoo xamante ne dinañu leen wax ne li ngeen di def rafetlu nañ ko rafet na baax na dañ koy wax am na ñoo xamante ne nag may mën a tamit des fois bu ñu waxee moo dem bul ne def bëggoon wax attractif mais passons na ku nekk assumer rek posture am parce que nit ñi aussi ñun lu ñu xam bari na. c'est l'essentiel que chacun assume sa posture. Exactement. Et que les acteurs yii di intervenir qu'ils aient le courage de toucher les cibles
et non de généraliser. Gis nga Bassirou, dans un pays démocratique la presse joue un rôle fondamental. Bari na loo xam ne mënul nekk fii c'est grâce à cette presse là dañu ko amal njukkal. Presse bi nag ay sénégalais lañu. On n'est pas en train de. ay sénégalais lañu li am feneen rek moo am fii. On n'est pas en train de faire le procès de la presse. xam nga li yëpp lu ko andi mooy lan. Un journaliste est venu ici wax mu metti sénégalais yi ñu interpellé ci lu bari nee nga depuis 3 jours yaa ngi jot ay interpellation nga jël responsabilité ci émission bi ma toog ne dafa wax captif langam moo fourché mais attractif la bëggoon wax ma ne la bul dugg ci loolu waa ji il est hyper intelligent lu mu wax suba ba ngoon moo ko tey lu mu def suba ba ngoon moo ko tey loolu rek laa ci wax bëgguma ci sori doxal naa la exemple luy doon wane nag que noonu la mel dara fourché wul